wala du loolu très bien bu ko defee kon fa tabarakallah ñu nuyu bu baax suñu bàyyi Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz moom mooy le recteur de l'université xam nga lu tax Maam Maodo radiyallahu anhu dafa ngeen baal ma ci waxin wi samp ndëndal xam-xam foore ko mboole xeeti fànn yi ba pare ni moo ngi ku ci am loo sikkal ñëwal xam nga mooy lan mooy li mu wax ni ndeysaan dimbali leen ma waay ñaareelu buntu ba ci xiraatu dahab yaa ghaa'isal bahr lil asdaafi عندي أصناف بها درة أعلى من الجلد يا غائص البحر لوخ للأصداف عندي كوكو ظرف مكان لا عندي moo tax gis nga kaay ma wax la ko lu ne boo ko bëggee da ngay dem ba fam ama wa shim buruq al maali fi maxaayiliha bi naadiri al qalb tukfa muunat al alam lu ne boo ko bëggee da ngay wut fa mu am mënoo seenu melax di sëgg ci suuf caaxaan ëppatu ko Maodo daf ni yaa ghaa'is al bahr bul wax yow mi xuus géej xaaid ak ghaa'is hunaaka farq waaw xaaid mooy kuy xuus ghaa'is mooy kuy nuuraan waaw yaa ghaa'is al bahr yow mii nuuraan géej lil asdaaf yi ngir mën caa am ay moom la ñuy wax sadaf mooy mbubb yi ëmb wurus waaw moom la ñuy wax sadaf ci wolof moo doon indiya wax bi leerul leer na nañ waaw dañ ko mën a gën xam boppam duñu bàyyi yi ñuy def wallaahi Mamadou mënuñ ko gën xam boppam di yaa ghaa'is al bahr lil asdaaf ba pare ne indiya leer na nañ c'est-à-dire moom il avait un courage intellectuel indiya nekk na fi man Maodo loolu du fëgg dënn de naw'un min ash-shukr wa amma bi ni'mati rabbik fa haddith loolu moo tax mu ne indiya nekk na fi man lan moo ne fi man xam nga daf ni yaa ghaa'is al-bahri lil asdaafi mu ne indiya asdaafun attention xam nga inda naam zarf la waaye zarfu ju laaf yaayi mutakallim ji la muy indi ya beneen bi ci tegu inda xarfu jar la beneen bi ci tegu foo fekk ñu jiital ci waxi ni arab xarfu jar dafay xasru wax bi maanaa daf koy tëj xam nga boo nee lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard bokkul ak nga ni ma fi samawati wa ma fi l ard lillah su boobaa ci prix mi ci nga koy xame nga boo ne lillahi aji sax la di ñeel buur yàlla dañ ciy boole dongu nag maa fi samawati wa maa fi l ard gis nga ko de ifadatul xasr la bokkul ak tey nga ni maa fi samawati li nekk ci asamaani juróom-ñaar wal ard ak suufi juróom-ñaar lillahi aji sax la di ñeel buur yàlla hunaka farq te moo xoolee Maodo moom buy wax yi ni muy leere dafa ëpp yaa ghaa'is al bahri lil asdaafi ba pare ne indiya fi man dong la nekk asdaafun xeeti fanni xam-xam yoo xam ni raw nañu wurus ci piire gis nga wax waaw loolu kon kooku xam nga samp na ndëndal xam-xam moo tax kooku mag ña jàngi ñoo ñëw mu jàngal leen c'est-à-dire loolu nag mu ëlëm gaa yi c'est-à-dire xam nga problème gaa yi lan la mooy Seydi Maalik radiyallaahu taala anhu mag ñi lu ñu doon def si moom waaw mag ñi doon jàngal waaw dañoo jànge woon ba ñëw waaw doon def ci moom non man ko laaj sama xel non ak it boole ci Seydi Maalik bari na ci mag ñi ñoo xam ne moom mayu leen werda loolu tam boole ko ci